xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne ginnaaw bañ ko daan seet ci réewu Sénégal ndekete yoo kookee daw na ba daal di génn réew mi waaye nag ginnaaw ba mu amalee li ni mel bañ njëkk a teg loxo akub jabaram mujj nañu daal di tegaat loxo ñaari doom yi nga xam ne kookee di Madiambal Diagne moom moo leen daal di sukk jur si li ni mel doomu Madiambal Diagne bii di uyoo ci turu Mouhamed Diagne kookee dafa bëggoon a jaar yoon bi nga xam ne moom la papaam daal di jaar ginnaaw ba mu daan bàyyeekoo ci réewu Sénégal daal di dem ca réewu France te moom mooy que ne kookee dafa bëggoon a daal di jaar ci yoonu kaarang bi ngir daal di dem ca Gambie jël fa vol daal di dem ca France daal di fekki ci papaam waaye nag kookee di Mouhamed Diagne ginnaaw ba mu jëlee akub Jakarta ay 5 heures du matin si la ko waa gendarmerie nationale dogaale woon daal di xam identité am daal di koy jëlee foofee ca Kaarang daal di koy andiwaat ci réewu Sénégal daal di koy tëj ci kaso bi comme niñ tëjee ci kaso bi yaayam bi nga xam ne moom lañ dëkkoon a daal di jàpp te muy jabaru Madiambal Diagne waaye tamit keneen kuñ jàppaat te muy doomu Madiambal Diagne du kenn ku du Serigne Saliou Diagne mi nga xam ne tamit akub doomu Madiambal Diagne la kookee tamit yoonu réewu Sénégal teg na ko loxo daal di koy tëj ci kaso bi lu sabab nag ñu daal di teg loxo jabaru Madiambal Diagne bi daal di teg loxo kii di Mouhamed Diagne di doomu Madiambal Diagne waaye tamit daal di teg loxo kii di Serigne Saliou Diagne di doomu Madiambal Diagne moom mooy que ne ñetti ñooñee ñëpp dañoo daal di laale ci société yi seen papa bii di Madiambal Diagne te ci société yooyee la kii di Madiambal Diagne jotee woon 21 milliards ci rétrocommission bi nga xam ne moom moo sabab ñu koy daal di topp ci réewu Sénégal ci fàttali rek kii di Madiambal Diagne ci bés bi nga xam ne moom lañ ko xamalee woon que ne amatut sañ-sañu génn ci réewu Sénégal ndax dañoo ibbi ay enquête jëmale ko ci jëmmam ci bés boobee la kookee di Madiambal Diagne jaaree woon ca Kaarang dem ca Gambie daal di jël akub avion daal di dem ca Paris la France daal di fay toog li ni mel kii di Madiambal Diagne ci wàllu boppam moom moo ko xamal sénégalais yi waaye tamit leneen lu Madiambal Diagne xamal sénégalais yi moom mooy que ne si lu yàggul dara dina dellusiwaat ci réewu Sénégal ngir daal di layoo si lu ko yoonu réewu Sénégal daal di soxla ne dafa def ba Paris pour préparer défense am jëmale ko si liñ koy toppee ci réewu Sénégal te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di daw jaaree ca Gambie daal di dem ca Paris mais en réalité képp ko amal akub ñàngat daal di koy jëmale si li mel di nga daal di gis que ne kookee di Madiambal Diagne en réalité dafa bëggoon a génn ci réewu Sénégal bu ko defee mu daal di koli njabootam ndànk-ndànk ñooñee tamit daal di koy fekk ca Paris bu mu nekk bu ko defee ñoom ñëpp ñu ànd daal di toog ca Paris bañati ñëw ci réewu Sénégal comme nu ko Doro Gueye amalee actuellement. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.